السلام عليكم مباكي سنغال مباكي جاسبورا ما نتبه غورك جوب دك مور يارو مدينة وي دمي وو وا سنغال كي كانديداتو إبراهيم فال لطخ مي وو نك سما مباكي تامبلي كو في سل مبادان جم تشاجاي جم سانجرا جم كامبو مانجي كور جوال سينجا با يكسي مدينة كيغا خامني ني فلا يارو ماغي فا may wo ñep ci candidature Ibrahim Fall ndax gis nañ ne fi nek ni pêche bi ak agriculture bi ak artisanat tourisme nga xamne mo yor département de Mbour gis nañ ni ko régime libéral sax saxé spéculation foncière bi nga xamne ni amna fa té lepp Ibrahim Fall taxaw na ci 111 points yi nga xamne ni présenté nako sénégalais yi ngir ñu solutionner jafé jafé yoy nga xamne ni doomu sénégal ak département de Mbour ñu koy jankontel kon may waxat sama mbokk yépp ngi sénégalais yi nga xamné ni Mbour soxal na leen sénégal soxal na leen ñu taxaw jangat xolaat li nga xamné ni Ibrahima Fall proposé nako sénégal té proposition yu noble la yu mëna jëmele sénégal kanam la ñu and ci ak mom ngir sénégal kat mom rek lañu am té buñu bayé Sénégal ci loxo yi nga xamné ni gis nañ né duñu loxo yu set du loxo yo xamné ni loxo yu wara jaar fañu jaar la buñ ko baye ak ñom dinañu sax saxay rew mi kon ma ngi wo ñepp rek jeune yi nga xamné ni ñepp taxaw nañu ngir Sénégal jëm kanaw ñu and ak Ibrahima Fall jërëjëf